Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Mbokk yi ñi ngi ziar ñëpp doon jox seen wàccuwaay di laaj benn question muy lan mooy faratay njàpp ak lan mooy sunnay njàpp. audu billahi min alcheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi ñuy déglu ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu xaq te di leen baal su ko defee rek tey ñu dikk ak yéen ci tontu laaj ci mbokk mi nga xamante dafay laaj ana lan mooy sunnay jàpp ak lan mooy farata yi jàpp. kon su ko defee dañuy ñëw rek ci sunna yi suñu noppee doore ñëw ci li nga xamante mooy farata yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale li nga xamante mooy sunna yi jàpp ci juróom yetti mbir mu doon sunna yi. su ko defee sunna yi ci gàttal buñ ko bëggee tënk ci lu tënku maanaam dañuy wax ni la ca jiitu ci sunna yi mooy raxas gi ngay raxas sa loxo ba mu àgg ci li nga xamante mooy sa tiqu jara yi, maanaam fi nga xamante fa la ñuy takk jara ci soxna yi bu ñuy takk jara wala lam, foofee la ñuy yemale raxas bi lu mat ñetti yoon. ñetti gi nag amaana nekkul ni boo ko raxasul ñetti yoon baaxul, waaye ñetti gi daa gën a mat ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu daa def dañuy baaxoo di gis ni dafa daa def mu def ko ñetti yoon ngir jublu ci ak matal ba mu gën a baax, maanaam ak baaxal rek. waaye benn ba baax na, waaye soo defee ñetti yee gën naa baax. su ko defee kon loolu mooy raxas li nga xamante mooy loxo yi ba ci tequ jara yi, mooy njëlbeenu sunna yi. sunna yi bu ci topp mooy mbokk mi, ginnaaw bi nga raxasee loxo yi ba noppi ba mu àgg ci teq jara yi, soo noppee daal di def li ñuy tuddee gallaxndiku nag maanaam mooy dugal ndox mi ci gémmiñ gi daal di koy yëngal gémmiñ gi, wala nga dugal loxo bi yëngalaale ko ci bomb ko daal di yàbbi ndox mi ci biti. su ko defee loolu la ñuy tuddee gallaxndiku. moom tamit ñetti yoon nga koy def comme ni nga ko misaalee rek. boo ko defee benn yoon baax na, waaye ñetti yi daa gën a baax. su ko defee comme ni nga xamante noonu nga defee gallaxndiku gi tamit mbokk mi nga def li ñuy tuddee saraxndiku, mooy ndox mi nga jël ko daal di koy noyyi xëcc ko ci bakken bi mu dugg tuuti, mu bañ a sori lool, waaye nga xëcc ko ba mu kii. bu dee ci koo xamante dafay woor sax dañuy tere mu xëcc gu metti ngir bañ ndox mi jàll. boo defee xëcc gu yem rek da ciy am solo. def ko moom tamit ñetti yoon, waaye saraxndiku googu boo pare defaat li ñuy tuddee fiiru, maanaam ndox mi nga dugaloon ci bakken bi daal di koy ñandu mu daal di génnaat ci biti. su ko defee tamit loolu moom mooy ñeenteelu sunna yi, maanaam saraxndiku bi mooy ñetteel bi. ñeenteelu sunna bi moom mooy fiiru gi ngay fiiru, mooy génne gi ngay waay génnewaat ndox mi ci nga xamante ni mooy sa bakken. mbokk mi soo noppee juróomeelu sunna bi mooy delloo gi ngay delloog masaag bopp bi, maanaam masa bopp bi ca njëlbeen ba da nga koo masa woon mu jëm ci ginnaaw. boo ko masa mu jëm ci ginnaaw delloosi ba nag delloosi boobu nga koy delloosi, loolee sunna la, daa bokk ci sunnay jàpp. kon su ko defee loolu mooy juróomeel bi. mbokk mi beneen bi ci topp mooy raxas gi ngay raxas say nopp tamit ci mooy ker yi ak biir nopp bi, ci mu bañ a loxo bi bañ a solo loolu ba ngay luqati salte yeeg yooyu, waaye raxas gi yam rek ba nga xamante li ci buntu beeg yooyu yëpp di nga ko mën a raxas ñettuwaaye ko. loolee tamit ñetti yoon nga koy def. kon mooy taxawaayu juróom benneelu sunna yi jàpp. waaye mbokk mi maanaam yeesal gi ngay yeesal ndoxum raxasaayu nopp yi tamit loolu sunna la. comme dañ koy faral di gis yenn saa yi ci mbokk yi, bu ñu masaayee bopp bi bu ñu paree dañuy bëgg a jàll direct rek noonu rek daal di raxas nopp yi. loolu nag du sunna. lay sunna mooy boo masaayee bopp bi nga asaat ndox, bu dee ci satala ak foo mën a yor nga asaat ci ndox ci loxo yi, daal di ñëw ci nopp yi daal di koy masaa. moom tamit ñetti yoon nga koy def. bu dee benn yoon baax na, waaye ñett yi day gën a baax ndax ca lay gën a mat. bu ko defee kon loolu mooy juróom-ñaareelu sunna bi. mbokk bi juróom-ñetteelu sunna bi muy tëccal bi, mbokk bi loolu la ñuy tuddee li nga xamante mooy toftale gi nga xamante kii aji jàpp ji mi ngi koy toftale farata yi ba jiitu ba ca topp ba ni muy àggee ci juróom-ñaari farata yi. mbokk mi looloo tëccaloo toftale googee sunna la, te loolu dafa war ci kiy jàpp mu bàyyi ko xel, ndax sunna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moonu ko baaxee dooleel ñu ko ngir njàpp li gën a baaxati. kon ginnaaw farata yi sunna yi nag ñoom ñooy tijji njàpp li daanaka mën nañ ko wax. bu ko defee loolee
day am solo kenn ku nekk ci ñun daal di koy gën a bàyyi xel. mbokk mi ba tey faratay njàpp suñ ko xoolee day mel ne juróom-ñaar la jiitu ci farata yi njàpp mooy yéene. mbokk yi dafay mel ne diine islaam lépp lu muy taxawal ci ak jaamu yàlla lam ciy jiital mooy yéene, lay jiitu ca farata ya mooy yéene. kon faratay njàpp yéene moo ci jiitu. yéene nag boroom xam-xam yi xamle nañ ni palaasam mooy xol, maanaam am na ci boroom xam-xam yi fiq yu wax ni saa boo xamante doomu aadama bi jóg na rek yéene xelam nekk ci mu dem jàpp jël satala gi rek kooku yéene ja càbbi na jëlatul muy tabbal yéene ji. waaye ñun ñi miin li nga xamante mooy mazhabu Malik ci li gën a wér te gën a siw ci li ñu xam mooy xam la ni dañuy bëgg kiy jàpp saa soo xamante mi ngi jàpp bu àggee ba ca tollu ca farata ya bu jéggee sunna yi mooy ginnaaw bi mu galaxndikoo ba noppi war a dem ci kanam gi war koo raxas foofee bëgg nañ mu tabbal fa yéene ji fas yéene maanaam jàpp yéene ko ci xolam ndax yéene xol déggal yéene palaasam mooy xol. kon loolu tamit mat naa bàyyi xel bu defee kon yéene moo jiitu ci faratay njàpp. beneen bi si topp mbokk mi mooy raxas ki ngay raxas sa xar kanam di tàmbalee fii saxu karaw bopp bi yam ba ci fi nga xamante ni mooy ci sikkim bi. ki nga xamante ni yàlla dogal na ni dafa amee sikkim bu saq moom tamit dañuy bëgg mu tooy lool foofu nga xamante sikkim bi sax na fa mu tooy lool ba ci fi nga xamante mooy nopp yi, ci wetu nopp yi foofu la raxasu kanam gi di yem. kon mu raxas ko tamit ñetti yoon, benn yoon bi bu matee baax na waaye soo ko defee ñetti yoon daa gën a baax. kon su ko defee loolu mooy ñaareelu farata bi. ñetteelu farata bi mbokk mi mooy raxas gi ngay raxas sa loxo ba mu àgg ci conc li, raxasuk loxo gi ba ci conc li loolee tamit mbokk mi farata la. raxas bi ñetti yoon, jëlal beneen loxo bi si raxas ko ñetti yoon. mbokk mi li ñuy tuddee massa bopp bi, massa mooy jël ndox mi xaw koo mel ne lu ko joos ci bopp bi rek karaw gi laal ko ci noonu massa ko mu bañ a tooy xib loolu waaye mën naa yem rek nga massa ko ci dem gi nga koy dem mu tàmbalee ci fi karaw gi sax jëm fi karaw gi sax ci kanam ba ci ginnaaw loolu farata la. waaye tamit mbokk mi li nga xamante ni mooy raxas gi ngay raxas sa ay tànk muy tànk yi ba mu àgg ci dojoor gi loolu tamit farata la, mooy taxawaayu juróomeelu farata bi muy raxasu tànk yi, ñaari tànk yi yëpp raxas yi nga leen raxas ba mu àgg ci dojoor yi, mooy ci foofee rek boo toogee fi ngay teg sa tànk nga xamante mel ni benn genre kii nii loolee foofu la raxas bi di yem. waaw bu ko defee kon mbokk mi juróom-benneelu farata gi mooy gaaw bi ngay gaaw ci njàppali. gaaw gi nag waxuñu rapide maanaam di gaawantu njàpp déedéet, waaye cër boo pare rek dem beneen cër ba ca topp loolu la ñuy tuddee gaaw gi. mooy cër boo pare rek nga bañ a taxaw di am leen looy xaar bi nga paree ci raxasug loxo bi gaaw tuxu dem ci raxasug gémmiñ gi wala yu demee noonu, wala raxasug kanam gi bi nga ci paree dem ci raxasug loxo bi, jóge ci raxasug loxo bi dem ci raxasu ci massa bi, jóge ci massa bi dem ci raxasu tànk yi. comme noonu nga koy defee mu daal di gën a gaaw. mbokk mi tamit la nga xamante nag mooy tëj farata gi di juróom-ñaareel bi mooy li nga xamante mooy raxas gi ngay raxas cër yi, raxas gi nga koy raxas ragg gi, maanaam ragg gi nga koy ragg ba mu set. waaw ragg googu nag da ciy am solo ndax farata la. kon moo tax ngay gis ni ñett yi dafay gën lool ndax mooy tax cër yi mën a set wicc, raxas bi nga ko bëgg a raxas mu gën a mën a jàppandi. kon loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale te jële ko ci boroomam subhanahu wa taala, ndax yàlla moo ñu xamaloon ci alquran ni bu ngeen jugatee jëm ci julli da ngeen raxas seen xar kanam yi, raxas li nga xamante mooy seen loxo yi ba ci conc yi, waaye bu ngeen paree na ngeen massa seen bopp yi, bu ngeen paree na ngeen raxas seen tànk yi. ginnaaw yooyu ak li nga xamante mooy yéene ci njiitu gi ak gaaw yi ngay gaaw ak ragg gi ngay ragg cër yi, loolu mooy farata yi mbokk mi. kon ci tënk loolu mooy farata yi njàpp. bu ko defee kon day mel ne dañ ko tënk ci ay way yu gàtt. bu ñu demee ci Jawharun Nafis bayit yi ci lii lañ ko tënk. bi ci jiitu mooy bayitu sunna yi, bayitu sunan yi day mel ne sëriñ bi mi ngi ko indi ci ñeenti bayit. sëriñ bi nee na summata atat sunanuhu samaniya gasluka lil kuuci yadan kun waaciya inda shuruucika walaw kaanat maa tahiratayni faqfu man ilman waa
مضمد كذا استنشق كذا استنثر ورد مسحا لرأسك ومسح الأذن عد وجدد الماء للأذنين معا والفرد رتبا تكن متبعا loolu mooy li nga xamante moom la sëriñ bi tënk ci li nga xamante mooy sunna ni bu dee mbokk mi ci farata yi sëriñ bi mi ngi ko indee ci bayt yi ñuy bëgg a lim addu faraidi alwudui qadduri qul sabatun inda raisi al akhduri fa niyatun wa gaslu wajhin wa yadi li mirfaqin wa masxu rasin fahtadi wa gaslu rijlayni ila alkaabayni walfawdu waddalku bi gayri mayni kon loolu la sëriñ bi indi ci jawharun nafis muy téere bi nga xamante mi ngi ko sottee ci mbindum Abdurrahman al Akhdari ñu gën koo xam ci Lakhdari mu way ko def ko ab way daal di ko ciy tëgg kon mbokk yi wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin